mbokk yi xarit yi salaamaaleykum ginnaaw bi ñu leen nuyoo dañuy am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV ñu am mbégte bu baax a baax ñëw yéen seen émission taxaw seetlu mbokk yi taxaw seetlu bi nga xamante ni moom la ñuy def tey nag tey ci actualité la ñuy waxtaan ndaxte ñëpp xam nañ ni Sénégal waxtu wii nii ñuy wax nii am na coow bi nga xamante ni yaakaar na mën nañu wax ni presque une semaine a ngi nii wala boog lu ko ëpp mën naa ni képp kuy kilifa rek yaa ngi ciy waxtaan muy li nga xamante ne moo jëm ci wàllum homosexuel muy góor jigéen fii ci Sénégal mu am kuréel bi nga xamante ni ñu ngi koy wax am ànd sàmm jikko yi ci def xeex bu am solo ànd ceeg waa Jamra bëri na ay kuréel yi nga xamante ne ànd nañoo ak ñoom ci xeex boobu mu nekk loo xamante ni képp koo xamante ne waaye ngëm nga rek yaar na fekk si nga leen ci xeex boobu mu nekk loo xamante ni tey jot na nag ñëpp sànni seen kàddu ndaxte li nga xamante ni suñu borom daganalu ko nangu ko bugg ko mu araamal ko yaar naa képp kuy doomu julde wala képp kuy sax waaye gëm rek war nga ci sànni sa kàddu ndaxte nag am na loo xamante ni dëkk bu fa demee ba toll ñi ñuy tuddee ay kilifa nekk suy penc ndaw réew mi ñu koy wax assemblée nationale mën nañu wax ni la majeure partie des sénégalais contre li nga xamante ne moom mooy góor jigéen fii ci Sénégal ñoom amuñu lu dul def lu ñuy def lu dul dem ba assemblée ne loolu duñ ko voté mu nekk loo xamante ni vraiment lu doy waar la ndaxte yaar na bu ñu delewaatee ci ginnaaw tuuti muy ñu gis ni tey actuellement nii fi àdduna bi toll waa ànd sàmm jikko bu ñu demee bay xeex li nga xamante ni moom mooy ngóor jigéen fii ci Sénégal yaar naa képp koo xamante ni kilifa nga rek wala képp koo xamante ni moo xam ci responsabilité bu ñu la mënti doon rek war nga mën a ànd ak ñoom ci xeex boobu ndaxte tey li ñuy xeex bu ñëpp delloo seen xel ni xam ni du ñoom rek moo tax ñu koy du ñoom rek ñoo tax ñuy xeex boobu ndaxte tey ñëpp ñi nga xamante ni tey peut-être contre nañ ñoom loolu ñuy xeex est-ce que ëllëg sa doom dina ci mucc mu nekk loo xamante ni nag yaakaar naa dafa jot nag surtout sax ñun ndaw ñi dafa laaj ñu commencé nag jël suñu responsabilité ndaxte nag am na loo xamante ne buñ ko seetaanee ba mu jàll ñun ñëpp kenn du ci rëcc ndaxte tey lu tax ñu war a xeex góor jigéen fii ci Sénégal mooy tey képp koo xamante ni tey moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen est-ce que ëllëg sa doom dina ci mucc moo tax nekk na li nga xamante ni actuellement nii ñëpp dañ ci war a toog wax ci dox ci gis nga kilifa yi li ñu waroon def nañ ko ndaxte du kilifa yi mënuñu génn naan dañuy def marche déjà seen wér-gu-yaram mayu leen ko seen âge mayu leen ko kon li ci des mooy ñun ndaw ñi encore une fois ñun ñoo war a jug ndaxte nag Sénégal ñëpp xam nañ ni ñii ñu ko dénk du ñii ñooy tax Sénégal avancé Sénégal ñii ñu ko dénk du ñu ay référence loolu moom ñëpp xam nañ ko ndaxte Sénégal dafa tumranke kilifa su ma nee Sénégal dafa tumranke kilifa nag waxuma kilifa aada yi waxuma kilifa diine yi kilifa aada yi nga xamante ni tey ñoom ñoo jiite li nga xamante ni ñoom ñooy Sénégal ñooñu la ñuy wax ndaxte nag bu ñu demee ba def benn seetlu mooy dafa mel ni Sénégal léegi tubaab yi ñoo ko jiite parce que information yi ñuy dégg yépp dafa mel ni léegi tubaab yi ñoom ñooy dogal li nga xamante ni moom mooy xew biir Sénégal te nag bu ñu bàyyee xel war nañ mën a gëm ni nag xam ni ñu nag tubaab yi bokkuñu culture ñu nag tubaab yi bokkuñu sax diine kon dafa jot nag jeunes yi jël seen ay matukaay benn bis topp mooy ñëpp xam na ni élection mi ngi ñëw gis nga wax ji dafa yomb muy jeunes yi muy maire yi muy góor muy jigéen ñëpp dañoo war a vote sanction parce que nag dëkk bu fekkee dañ ko dénk ñi nga xamante ne tey dem nañ ba ñëpp teg seen bët nëbatuñ ko ne kat ñii góor jigéen ñi lañ fi nekkal wala franc-maçon yi lañ fi nekkal dafa jot ñëpp yëkkati seen kàddu mais duñu yem rek si yëkkati kàddu mooy ñu dox ci ñu wax ci lu mu jar nag ñu def ko pour yu bon ñi nga xamante ne mooy xew Sénégal léegi mu jóge fi dëkk nag bu demee ba toll ci li nga xamante ni tey dëkk bi nga xamante ni fa la njëkkoon xew suñu borom da leen alak jël suuf si dëpp ko jël taw teg ko seen kaw mu nekk mbugal bu méttee ñu ñëw ne dañ koy dagan ñu ñëw ne dañ koy tere Sénégal ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite réew mi ne du ci dal kon nag mbokkee xarit yi jot na nag ñu xoolaat bu baax a baax toogaay yi bu kenn taxaw naan man sama yoon nekku si parce que yow mii taxaw naan sa yoon nekku si est-ce que lii bu jàllee ëllëg sa doom du ci dugg moo tax bu kenn di taxaw naan sama yoon nekk si
képp kuy taxaw naan sama yoon nekku si rek xamel ni bis mën na ñëw nga naan su ma yëgoon balaa su ma yëgoon di xew nag di am nag ñun ñëpp ñu jug xeex lii. ndaxte nag mbon mënul weesu góor ak góor ne dañuy sëy mbon mënul weesu ne jigéen ak jigéen dañuy sëy mbon mënul weesu loolu. ñoom ñi nga xam te ñu ngi koy daganal est-ce que seen papa wala seen yaay bu ñu ko defoon est-ce que ñoom dinañ juddu tey ba koy daganal moo tax kon jot na ñun ñëpp ñu takk suñu tubëj taxaw ne lii par force dañ koy voté assemblée parce que tey ñoom ñi nga xam te ñoom ñoo nekk assemblée ñun ñoo leen fal. te li may wax damay insister gis ngeen tey kilifa diine ñëpp ñi ngi kaas kilifa diine yëpp du ma lim tuur parce que soo limee di nga juum képp kuy kilifa diine rek waa assemblée li ñuy def ñëpp ñu ngi koy ñaawlu mu nekk loo xam te ne lu salte la lu ñaaw la. bis boo leen xalaatee ni bis dina ñëw ngeen dee ñu tiim leen dugal leen ci biir bàmmeel yaa naa luy nit di def rek di nga ko xoolaat bu baax a baax ndaxte bu ñu delloo ginnaaw kaddu maam Abdou Aziz radiyallahu taala anhu bu nga xamante ni ñëpp actuellement ni ku dugg ci réseaux sociaux yi da nga koy dégg mooy kaddu yi mu doon wax naan képp koo xamante ni voté nga loo xamante ni waroo ko voté jàppal ni bis di nga taxaw sa kanam borom di nga ko layoog moom. kon ñii ñu gis ni tey jaamuñu dara lu dul àdduna jaamuñu dara lu dul seytaane jaamuñu dara lu dul li nga xamante ne moom mooy xaalis kon dafa jot li ñuy wax mooy wax ji nañ koy wax képp koo xamante ni jeune nga képp koo xamante ni jigéen nga wala ngay góor nañ def vote sanction régime bii nekk fi ñu jëlee leen fi xam ni ñii duñu ay exemple duñu ñu baax balaa nag ñu ñuy dugal si guut wala ñuy dugal si musiba ñun ñi nga xamante ne tey ñun ñooy avenir u ëllëg nañ jël suñu ay responsabilité fexe régime bii nekk fi mu jóge fi ndaxte régime la bi nga xamante ne bu ñu xoolee ba xool ba ci biir seytaane la ñuy jaamu ndaxte seytaane rek moom mooy fexe di dooleel dëkk bi nga xamante ne muy góor jigéen muy lesbianisme yooyu yëpp dëkk bi nga xamante ne ñu ngi ko fay may doole jàpp ni dëkk boobu dëkku seytaane la te nag ñun loolu ñi nga xamante ne ñun jeunes yi lañ wala boog ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk duñ ko nangu loolu nag pour mu am occasion am na dañ koy wax encore une fois occasion am na nan leen sanctionné si élection yii nii mbokk yi nan leen sanctionné régime bi fi nekk nan leen sanctionné si élection yi fi nekk ñu pour ñu gën ñu xam ni Sénégal ñun ñoo ko moom tey bu tàkkoon wala musiba am fi ñoom ñëpp dañuy jël seen njaboot daw génn kon nañ delloo si waat xel yi ñuy jaajëfal nag bu baax a baax a baax a baax waa ànd sàmm jikko yi ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla dëgëral leen te combat bi ñuy wax ni rek ñu ngi seen ginnaaw bu ñu teggi seen tànk xam ni ñoom ñoo nekk si dëgg yàlla nag képp ku nekk nag képp koo xamante ni nag yaa ngi si ginnaaw borom bi di ko doxal di ko waxal jàppal ne lu mu metti ndam rek ngay am ci kàttanu borom bi encore une fois daal ñu ngi jaajëfal ñëpp di waxaat rek mooy jeunes yi nañ jëlaat suñu réew mi en main xam ni ñii nga xamante ne ñoom la fi teg bu fekkee ci ñoom rek lañu yaakaar pour Sénégal avancer Sénégal du mës a avancer ñii nga xamante ne tey ñoom ñoo fi nekk bu fekkee ci ñoom rek lañu yaakaar pour Sénégal parce que tey am na moom den dafa sax salte xoolal kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk assemblée bugguma sax lim seen tur ndaxte ñooñu boo limee seen tur sa soma di nga wàcc ñu taxaw naan ay kilifa la koo si gis mu yor course bu màggal ñëwee nga gis leen ci kër kilifa diine yi ñuy wax seen i wax yoo xamante ne ay wax ñuy wax yëpp dara du si dëgg bu gàmm bu ñëwee tamit la même chose gëmuñu dara lu dul seytaane ak alal kon li ñuy waxaat rek mooy mbokk yi nan leen voté sanction nan leen sanctionné ba ñu xam ni Sénégal ñun ñoo ko moom ndaxte nag bu ñu toogee di seetaan ñii suñu dëkk bi dinañ ko yàq yaxet ba pare ëllëg ñoom ñu jël seen i njaboot dem bàyyi na fi ñun ak musiba te ñëpp xam na ni dëkk bi nga xamante ni góor jigéen wala franc-maçon dafa am doole ñëpp xam na ni dëkk boobu mi ngi si musiba du jug ci mbugal borom bi kon li ñuy def rek mooy ñun ñëpp nañ jugaat taxaw takk suñu tubéy sanction jege na mooy élection yi di ñëw maa ngi koy répété élection yi di ñëw nan leen sanctionné ñu jóge fi ndaxte ñii lu baax taxu leen jug bu ñu xoolee élection yi ñëw nii gis ngeen leen fu nekk ñu ngi fay dugal xaalis te ñëpp xam nañ Sénégal dafa metti kon encore une fois mbokk yi xarit yi li daal laa amoon ci li nga xamante ne dinaa ko wax ci gàttal ñuy wax rek xeex bi nag mi ngi soog a commencé xeex baa ngi soog a tàmbali ndaxte lii ñoom ñëpp nga xamante ne ñi ngi assemblée ñoom ñëpp ñi ngi dugg ci dëkk yi di campagne seen tur ñëpp seen tur affiché na képp koo xamante ne yaa ngi assemblée nationale nga bokk ci campagne locales yi élection locales yi nan leen sanctionné ñoom ñëpp ci kaw ba si suuf ñoom ñëpp nan leen sanctionné ñu jóge fi ndaxte ñii ñu salte lañ ñii ñu bon lañ ñi nga xamante ne tey bu ñu leen bàyyee suñu dëkk bi ëllëg ndaw yi fi ñëw musiba mu ngi leen di xaar loolu daal laa amoon ci li may wax mbokk yi xarit yi ma leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje beneen yoon ak seen beneen émission taxaw seetlu